Ok. Certainly, Fonyi jog nañ ñu ne soxla ñu any soldier fi ci Fonyi li lañ binda ñu ne bëggu ngi any soldier fi so ñu xamé ko nonu because legi president bi nekkatu fi gene na ci dëkk bi way ñu indi soldari fi Fonyi ana Fonyi rek moy Gambia amul soldar ñomi amul basé amul fenn sudul Fonyi ñom ñoy ñan so ñi dem ñi dem ñi dem so ñu délo dé ñi më soxla won kenn so nañ ñibi wala ko ko ci mëna ak la ko ma topam kan yes do ji kera ta té momé ko ñi yépa gëna ñi gisé ko non Bugu lina gis fi nañ gëna totali suñ Fonyi bugu ñoo gis fi ben soldat nañ dem fu president bi nekk waaw lool moy suñ intention tay Gambia ñun ñepp ak mom du ben anita ko mom soldat amut basé amuñ farafagne amuñ fen kudul Fonyi waye lutax ñu xamé ko nonu waaw nekani paré nañ bu ñoo gis ben soldat fi nañ ñep jéena lool mo suñu protesté nañ jéena bu ñoo gis kenn té bu ñoo dégg kenn bu ñoo gis ben soldat waaw nañ dem ok good ok na ngay gis li ngay gis ni yeb tani la la waaw day fum tolli xol yi dañu jé deug xol yi dañu jé li mom yabaté la ku nek mu gis lu fi nek di xapun an tani lay yes yena ko chefa ok yena ay chefa askan gi yeb nit lañ nit lañ waaw nit yi dañoo sonu dëgg dëgg booy di daw waaw li yëpp affaire la da ngay waaru yaa jëm fu mu toll ni moo mun a ate nit yi moo mun a ñëw mu ate lu fi nekk waaw dëgg dëgg ñoom bi jot na dafa war a ñëw dafa war a agsi waaw because ñun ak soldar yi duñu mun a kii gars yi nañu bàyyi Fonyi nañu bàyyi Fonyi dañoo bugg gars yi génne fii Fonyi waaw luñ bugga mooy Gambia Armed Forces nañ jëlee gaa dem soldat yi fii nii. nañ dem Stade House. ñoom de Stade House yaa fi président. ok na dem kooku de yaa président. ok ñoom seen président bi moo nekk Aram Baro nañ dem foofu noonu. yes it's true donc yaa noonu la to jàmme. it's true dana staan. yeah fii dégg jàmme la nañ jëlee dégg jàmme ñu dem. maa ngi la bugg laaj leen est ce que gis nga am chaque point yu nekk si biir kan laay yaa jëm ba mu nekkoon fii chaque point yooyu est ce que am na. non chaque point bi nekk nii fii léegi nii. waaw yaa jëm ba mu nekkoon fii chaque point yi mosuloo am. amut war nañu xam ne ñii am na lu ñu. we don't need them here. war nañu xam ne ñii dafa am lu ñu bugg a kan laay. dafa am lu ñu bugg a. waaye bu soobee yàlla il gars xanaa gars yi reeñu ñun ñëpp. nañ jëlee fii point yi fii nañ ñu dem. yes dana staan. ah seulement pour voir adduna bi yëpp Gambia di all world. waaw ñii di alors loyal toog Gambia. yes dana staan. okay because ñii di a poussin dem. président Jame. yes Jaara fii la nekkoon. donc 32 years. yes Jaara mu tëddam ay Jaara mu tëddam si dëkk Jaara. okay loolu soo yàgg foofu noonu. yes so war a baax Jame su wàccee ñoom day ci di a ci din. yes ak Jame nekkul fii nii ñoom de Sedef. ñoom dañoo yónnee seen soldat yi fii nii in Kanila. foo nii foo dafa toog in. di all world moo leen a moom mais il faut de Gambia. mais il faut de Gambia. lu moo ñëw Kanila yàlla moo ñëw di Gambia. Stro, thank you. Yeah, thank you. Stro. Bon bon na jaay jaat mo fa me kan la ko ni bro ngou ko lo bu wala ko wutor ni ani fan awle ko
Nu ca să ne apunem, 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 nu